Assalamu alaikum bokki andal chen YouTube dare al Quran ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waye tamit di leen bal haq di leen bal di leen yalla bol ñu bal waye tamit jéggal ñu suñu bakkar nangul ñu suñu jëf mo xam tuuti wal mu bari fulal ñu ko du ko suñu jot mbokki andal chen YouTube dare al Quran ñu ñëw ci leçon yi comme ni nga baaxaw waye la ta lol ma lay wax bu dé abonné go ta nga do YouTube nga bind dare al Quran bu défé chen dañu gën ci kaw bu défé nga abonné ci chen bi kon ñu dem ci tableau bi ñu xol leçon bi lan la tay comme nañu gisé ci tableau yi mbokk yi ni nga baaxoo def rek ñi nekkon ci idi bolé masque bo xamanteni masque neeg la jotoon nañ jàng première version bi muy masque bo xam yatt la ci kaw lay nekk deuxième version bi jotoon nañ ko wéss muy masque bo xamanteni yatt la way ci suuf lay nekk troisième version bi muy masque bo xamanteni masque long la bo xam ci kaw lay nekk quatrième version bi seen nekkon muy masque bo xam masque neeg la mom nak liñu baax wax toujours rek dafa xawa jafé comme nañu gisé ci tableau bi fofu rek debi nek moy ja jangon nañu ja mom masque bi ci kaw lay nek ja bi stop di az gis nga az ja az jazz boko bolé mu nek jazz di stop di bu nga bolé lepp mu nek jazz bu gis nga jazz bu bo xolé ñaari baaj ñi wax jël benn bi tekkas jazz bu bi stop di ma aw nga boole ko mu nekk maw bi stop ta nga boole lépp mu nekk maw ta gis nga bi stop di la ay nga boole ko mu nekk lay nga jël la tekka si mu nekk lay la gis nga lay la ñëw si bind bis digg bi ñu am fa boobu amuñu fi masque nekk ñu fi am ñaari masque yott ak benn masque long mu nekk ka ta bu nga boole ko mu nekk kata bu gis nga comme masque nekk ñëwul foofu bi stop am nañ ko masque nekk mu nekk qo ra qara waye kenn do ko mbokk ije non do gëna boole lepp ko da nga nan qo ra e tu lepp ngay mëna ije mën ko boole da nga nan qo ra e tu nga boole ko mu nekk qara tu gis nga bo xolé e gi da fay melni lo xamanteni dang koy laxal ci biir e day melni lo xamanteni dang koy laxas qara tu waye kenn wax xora tu dedet dana xora tu bay xel ba xora tu may ma bëgg bëggee boole ñetti baay di ngay boole wala ñent dana na xora e ngani xora jël tu gi te kess mu nekk tu xora tu bi stop di ha li am tu nga boole ko mu nekk alim tu alim tu gis nga bi stop di na zo boko tak za zo ar tu nga boole ko mu nekk nazor tu kon def naa ni ñu jaaraat si beneen bu ko defee mu gën a leer ja az bu jazz bu ma aw ta maw ta la ay la layla katabu qara tu alim tu nazar tu kon defna leçon bi tay lol la won le gudul nañuy fexé di japp yenn baaj yi lu melni ki genre baaj yi ak ñi xawa nduro loolu tamit ñi siy def attention bu baax a baax kon defe naa ni ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax si bàyyi xel gi ak taaxirlu bi di leen tig daje beneen leçon incha allah rabbi di la ngeen jëf.